yaa ngi dégg lii. waaw. lii tamit dafa bokk ci Sidi moom yaa faasu lii moom man nee naa dafa bokk ci yow. ça veut dire que man su ma xamee xasida bi wallahi alazim yi yow yaa tax ak bëri naa ci ay morom. bëri naa ci ay morom Sidi ak yaa faasu nan nga xëy génne xasida bu d'accord peut-être xam naa ni du ñàkk am na ñu ko doon jàng mais lu tax nga génn rek jël yaa faasu ak xeet façon li nee naa bii xeetuma daala bu ànd te yuuxu bu nit. wallaay déedéet. xam nga xasida bu ne rek ak la mu laaj. dëgg la. xam nga yaa faasu bi ndeysaan ba waxtaan ki yàlla defal ko jàmm defal ko sutura. amiin amiin. Gàmbi ndeysaan du ma ko fenal. bu ma demee Gàmbi benn defe naa Gàmbi suñu yoon bële. avant ñu dem bitim réew. ñu dem Gàmbi. mu ne ma si dama la daan dégg nga wey yaa faasu. mais léegi dañ ko gëj a way. ndeysaan te way boobu dafa am solo te yow da nga ko bëgg am nga ci xusuus si ya nag. dëgg la. nettali ma ni ko góor gi taalifee lépp. ñi ma xanaa xamoon léeg-léeg nit jël benn way woowu ndeke mooy caabeem sax ci koy ubbi te du ko xam. allahu akbar est-ce que. Pape Makhtar Kébé moom tamit yàlla pire la Pape Makhtar Kébé yàlla yàlla defal ko jàmm. amiin amiin. waaw te loolu du moom kese moo ma ciy reproché ñu bëri sax léeg-léeg dañ maanaam yow yaa fas léegi bëri ci dem rek moo ci mujj tudd Moustapha Sy moom baaxi laa leen. est-ce que wax ma indi wax. ni ma yaa fas da nga ko daan way muy dugg ci suñu biir xol yi. mais léegi dañ ko gëj a dégg wayatoo ko lan moo tax. mën leen dara xam nga léeg-léeg. da ngay jël benn way. waaw. di ko way mais bu dee ba costé wu ci xam nga loo gisal dafa am some. mbiri Cheikh sax moom amul fu mu yàqu. amul some dëgg la. waaw mbiri Cheikh sax moom ak mbiri yeneen yi moom lu ci jëm. gisoo mim ye bi boobu léegi ñi ngi koy way muy gën di neex. wallahi. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bu ñu koy way noonu lay mel day gën neex moom El Hadj Malick ak njabootam noonu day gën a neex. waaw mais dafay toll benn jamono boo xamante ne xam naa léeg-léeg nag. yëf yi ñoo lay jàpp ba yow tamit doo tali yenn doo toll sax di ko way. non ba pare sax ak temps bi ngeen di am ci programme parce que des fois ngeen dem affaire bi xat man dama ci xam dara. waaw te programme yi léegi xam nga daanaka wax ji moo ëpp way. dëgg la. te gàmm nag bu ñu ko waxee. danañ mën su borom daal di doon wax. naan gàmm moom woy la ak firi. waaye léegi comme léegi programme yi liñ ci dugal moo tax. yu bari dootoo ko mën. temps bi nga war a am sax dootoo ko am. ndeysaan. xëy na yi ci xaw a tane tuuti mooy dëkku àll yi nii dem. waaw ay Saalum wala ay Jolof yooyu. nga xam te ni mën nga dem gàmm koo xam te ne fa doon firi. yow yaay way dem ba ca digg ba après di ko firi. est-ce que. waaw dem ba ca digg ba bu fajar gi xar ngay nettali li nga doon way lépp di ko firi. benn par benn du dëkk. ndeysaan. waaw mais way wi yéeme la wu am solo la. ndeysaan. waaw te gëm nañ ni daal Seydi Cheikh Ahmed Tidiane nangul nañ ko ndax yàlla dimbal nañ ci nag façon teraanga bu ne yàlla dimbal. est-ce que. wallahi alazim gis nga way wi yow Habiba. bi ma ko am na benn jamono journée Seydina Cheikh am ca fële grande mosquée. waaw. keroog sëñ Abdou Aziz Al Amin ma xaw naa ci cof tuuti rek way ko. waaw. mais jour boobu lañ ma njëkk a may ñaari billet Fès. est-ce que. ma may benn bi sama papa jël benn bi. mooy sama première dem Fès. ndeysaan. booy xool sax après dugal naa ko fa way naa ko fa macha allah. est-ce que wër ko foofu ci rawda bi. ndeysaan. waaw muy way woo xamante ni nag wax dëgg yàlla. xëy na peut-être yàlla moo nu ko ilham. ndeysaan. waaw ñun it sunu cafeel ci maam Abdou Aziz Dabakh ak moom it cafeel ci Sidna Cheikh. ñu topp way woowu rek way ko tabaarakallah mu dugg ci xolu nit ñi. dëgg la. amul kenn koo xamante ni di nga ko dégg. nga am tuuti cofeel ci Seydina Cheikh te way bi du la. dëgg Sidi man dogguma la sax mais yàlla xam na ni daaw géej ci laylatul qadri ba ma demee Fès. daa am ndeysaan koo xamante ni fa la nekkoon naan zahabtu wal qalbu baaqin ba walla man ak moom ñoo fa nekkoon. man xasida bi boo xoolee am na guddi ajuma goo xamante ni sax fa laa toog di ko jàng. parce que wax nañ ni am na ay mbóot yu ci nekk même boo koy ziyaar affaire yooyu. li ci nekk dafa garaaw. gis nga bañ dem naa ba boo xamante ni après mujj gi damaa téléchargé sax sa MP3 bi lu bari li ma ci mokkal fa laa ko mokkalee après ñu yónnee ma xasida bi par PDF mais jëmm ji ma lay wax. fu ma dajeeg moom dama naan ko zahabtu wal qalbu baaqin moom ca rodu ba bugg faa jóge te moom mu ngi baagante di jàng xasida bi ma naan ko zahabtu wal qalbu baaqin ba Sénégal fii heure bu mu gisee rek dama naan ko zahabtu wal qalbu baaqin. wallahi xasida bu yéeme la de. ndeysaan. te xam nga moom la góor gi mujjee taali foofu ci rodu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. est-ce que. waaw moom la mujjee taali foofu. ndeysaan.
moo tax muy qasida boo xamante ni wax dëgg yàlla te gis nga air bi nag daanaka mun naa ne ci ni ko góor gi doon woyee xam nga góor gi doon woyee naan aya talib al ihsani naadin wa qul lahu ndeysaan aya muhidi billahi balligh maqalidi après sama ñoom baaba di aw naan salatu ala sirri wujudi muhammadin wa ashabi wal ali ahli al manaqibi ma ni lii de ku ko jël ba riim ko ndànk bañ ko yàkkamti def ko ndànk sax xam ko dina def kon ci kii boobu ci riim boobu nga ko def wallahi xam nga góor gi moom noonu la ko waxee maam Abdou Aziz Dabakh mais Sidi xaar waaw àggali ala inna li tijani qadran mufaxaman wa matabatan faqat jami'a al maratibi صلاة على سير وجود محمد وأصحابه والآل أهل المناقب man nag sama benn kër xarit laa toog nii rek benn jour benn dimanche. waaw. ndeysaan mu fekk fa benn haut-parleur rek man ko alma haut-parleur maam lu ma way. waaw. rek ma jël ni yaa faasu tuubaaki xaqan xasaki llaahu تفضلا واحتراما من مزايا بصاحب الروضة العظمى الذي ختمت به الولاية من مولاه أعلاه gis nga xasida bi yow gis nga ma nattal la ci benn anecdote waaw am na benn programme bu ma demoon Grand Yoff di ko way mais jour ba Papa Matar Kébé foofu wallahi loo mu seet baaxul ndeysaan mu ma ci gàggante ndeysaan masque yi bari bu ma koy defaral bi ma ko defaralee par exemple ni ma Sidi yow de xam naa ni yàlla dimbali na la ba réyoo tey jii bu doon xale ma bu ma koy gàggante gis na boppam bu yàgg ci tante bi la ko devant public ñëpp di dégg est-ce que ma ne ko ku xam borom xam-xam bu toll ni yow bind xasida ala jàpp yi daan ko jox Abdou Aziz bu koy way man su ma toogee bu ma ci yàqee kay loolu man de sama kii la sa honneur la ndeysaan bi ma ko wooyee ndeysaan ba pare dafa am benn xale bu jigéen ndeysaan bu ñëw taxaw téema di jooy ndeke xale bi chrétien la allahu akbar ma ne ko soxna si looy jooy mu ne ma man daal dama toog sama néeg man chrétien laa wax ma turam maa ngi tudd Edouard man dama toog sama néeg dégg nga may li nga way xaw ma lan la mais daal dafa dugg sama xol bi wallahi la azim est-ce que waaw li ma wax nii ñoom Iba Ndiaye fa la ko fekkoon xam nga comme def conférence bi am na waaye waa ji waaye tuddati waaye genre turu Miftaax yooyu moo tax mënuma fàtte tur bi mais Grand Yoff daal lañ ko daan defee Grand Yoff ndeysaan wallahi nii nga xam ni léeg-léeg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ay soppeem ñi ko bëgg moom moo leen di pikiiral boppam dëgg la ndax moom moo ni moom ku may soppoon may dugg ci sa xol jax-jaxal ko wala sopp waaw mu lay wan ni way boo ko tegee ci yoon ak teg ko ci gaam bi nga ko war a teg rek maanaam di dugg ci xolu nit ñi léegi man ci gaam boobu nag laa doon ñëw xam nga dafa am woyu xaw daw yaram te dama senti ni yéen it dafa mel ni da ngeen di yëg way yi xam nga woyu yaa faasu woyu tàggatoo la woy boo xool woyu même ba ci comme côté waama uhdiya bi foofu damay sentir ni yéen da ngeen yéen xoolu leen dafa am benn sentiment woyu sentimental woy bi boo xoolee dafay apaiser day dal mu mel ni da ngeen di viser xolu nit ñi pour dugal foo way wi ko way ku ko bind na ko te yéen xalima bi ni mu ko bindee ci kàllaama boobu ngeen koy maanaam des fois ngeen way yëkkati ko des fois da ngeen way baaral ko mais waama uhdiya ak yaa faasu bi ni nga koy riimee géem boobu nga ko teg c'est autre chose. maanaam way bu ne dafa am lu mu laaj dafa am way yoo xam te ni jarul fi tasu comme waama uhdiya xam nga luñ ciy nettali mooy génn ko àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ko àdduna yonent bi xam nga warul ànd ak benn iltisage waruñu ci nekk di yëngu dañ ko war a déglu attentivement beneen bi ci toppit dañ ko war a utal air bu sentimental ndeysaan nga xamante ni jullit bu ko dégg dina xam ni lii góor gi min ni wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ndeysaan kañ leen ko denc ak ñen ñoo ko denc ñen ñoo ko taxawu ñen ñoo ko jullee ñen ñoo ko def loolu lépp góor gi wax ko ci waa Amawdiya kon loolu jarul fi tasu dëgg la kon loolu da nga ko war a indi benn air bu ab maanaam li ñuy wax acoustique waaw loolu dafay am ci way
waaw maanaam li ñuy wax maanaam moo tax waykat da nga war a am technique. dëgg la. comme footballeur. xam nga léeg-léeg mën nga jàpp ni way ak football ñoo bokk sax gaam. waaw ci waxin quoi ci waxin balaa ñuy interpréter li may wax. waaw ci waxin. waaw maanaam waykat da nga war a am technique. place bu ne. ak mbooloo mu ne boo leen liiree rek war nga xam li nga leen war a wayal. ndeysaan est-ce que. waaw loolu nag yombul. mais waykat noonu la war a doxee quoi. waaw mais waroo dem rek foo dem rek way lii foo noonu. waykat warul def loolu. waaw loolu lépp nag pour nga am ko faaw tamit nga jàng tamit def ci de def ci tax di. waaw ndox boo jàngul doo xam. waaw boo xamul tamit doo mën a appliquer li nga xam. waaw moo tax da nga war a jàng boobu nag dafa baax te jàng boobu nag moo lay permettre nga xam lu bëree bëri. waaw. waaw moo lay permettre nga xam fi nga war a wéyee lii. moo lay permettre bu firikat sax di waxtaan. dem ba ci digg ba yow nga xam fi nga koy daggee. waaw. waaw nga am pelloo am kaab. waaw. mais xam nga neexul kilifa di waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñëw ci juddu yonent bi yow nga dem ca gàddaay ga. ok mooy nga déconnecté ko. waaw moom da nga koy déconnecté xam nga loolu firikat bi sax da nga koy réer a faf. dëgg la. wala muy waxtaan ci gàddaay gi yow nga dem ca juddu. yooyu yëpp nag pour nga xam ko foog nga jàng. dëgg la. moo tax waykat dafa war a jàng. waaw li ma sama sëriñ bi waxoon rek sëñ Lamine nag léeg-léeg su ma dawee léeg-léeg ma toog ay kii nag di daw rek waaye heure bu ñu gisee mu ne ma kun mutashabbihan kulla yawmin ziyaadatan bil ilmi. man ko sëñ bi loolu mooy la mu ne ma lépp loo jug di ko sàkku ji maanaam nit ku ne da nga war a xëy chaque jour rek di dolli ko ci xam-xam xam-xam kenn mënu ko jeexal. mais ziyaadatan bil ilmi. ba pare mu ne ma al ilmu xayru ma tasaa ilayhi mu ne ma si xanaa xamoo ni nit lépp lu muy jug di ko sàkku ci xam-xam moo gën a nekk ci moom farata. est-ce que. ndax boo sàkkoo xam-xam ba am ko. maanaam li nga doon sàkku ji moo lay sàkku si. est-ce que. lépp loo doon uti moo lay uti. dëgg la.